di sant Serigne Mountakha di ñaan suñu borom guddal fanam wéral ay cëram ba naal yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam suñu borom defal ko nu koy njootam mu ànd ko mbokk yëpp noonu la ñuy ñaanalee Serigne Modou Mbenda xalifa général des Baye Fall suñu borom guddal fanam wéral ay cëram ba ndigal yi ko Serigne Mountakha di jox mu jekk ko defee ko nu koy njootam ànd ko taalibe yëpp day mel ni bisu tey bii day bis bu spécial comme jànkat nasaraan yi ni ñu koy waxee bis bu rëy bis bu màgg mu doon bis boo xamante ni kiñ ciy sant day kenn ci yoonu murit muy borom daaru maam Thierno Ibrahima Faty ndaamal daaru muy koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci yoonu murit ngir jëfam ju rëy ngir bëggam Sëñ Tuubaa waaye ngir wóolu gi mu wóolu Sëñ Tuubaa ndax ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek ñun ndaw ñi daa doy sëkk ñuy roy ci moom pas-pas ak passif ngir bu ñu xoolee ni mu jëflanteeg Sëñ Tuubaa bi muy dem ci tukki bi bàyyi ko ak njaboot bi jëf googu rek daa doy sëkk ñun ndaw ñi ñu roy ci moom ak passif waaye tamit dafa doy sëkk ñu roy ci moom ak gëm yàlla ak wóolu ko ndax fore nañ ci mag ñu wér ni lu ko mës a dal moo xam bànneex moo xam naqar alhamdulilah la daan wax kon loolu noonu ak cant la Sëñ Alaaji Seex daal ànd kaat mbooleem daayira Mafaatihul Bichri taxawal bis bu toll nii ngir delloo ko njukkal amaana loote na si suñ jëmm yi mais dañ ciy def suñ kéem kattan rek mu xalaat ko njëkkaa jàpp mu sës julli gi mu ni du ko cof day bàyyi bañ julli ba noppi ba nit ñi am jot mu def ko mu gën a yaatu day mel ni nii la ko xalaatee woon te suñu borom kattanal na ko ba noonu ba mu amee ko noonu kon nag ñëpp xam ni du bis bu ndaw ni ma ko waxee woon ci njëlbeen bi ñu génn kër yi toroonu baas bi te xam ni bis bii nii lu si waay sàkku mën nga ko am ndax kiñ koy defal moo toll noonu kiñ koy defal attan na lu ne kon ñu ngi dagaan ci mbokku taalibe yëpp ne ñëpp génn toroonu baas bi ñu wëyal programme bi bu soobee borom Tuuba bu yawmal qiyaamate bu ñuy tabbi aljanna nu ko neex la ñuy duggee jaaraama Maam Seex Ibra Faal lapp nga neel bi Bamba taal leeral na réew mi yaay Kamaal yal na nga dolli baraka la mu tontu ca biro ba ca Ndar
moo ko yóbbu maa yomba gaaya gantu moom lañu ba yóbbu doomi Maam Jaara na toog di kerkeraani lawliyaay ku weddi laajal xayrul anbiyaay mas nañu ko génne muy dem ba Najaraani ñu di ko sànni doj kana dey jabaraan kaso fetal mbaa karwaas mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way ci naasi diglul ma wax la la daloon yoon ya ak saaba yaa ko wàllu xejam ya subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. maa ngi ñaan képp ku teew ci baas bi rek yal na yàlla faj sa aajo barke borom Tuuba. bismillahi rahmaani rahiim. mawaahibun naafi' fi madaa'ihi saafi' bismillahi rahmaani rahiim. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliima. rabbihul awwalu liya rafa'naa ilal maahil lazi qad mahal husnaa madii'an ajiiban jilu sajha wal wasnaa rafa'naa ilal maahil lazi qad mahal husnaa madii'an ajiiban jilu sajha wal wasnaa bari'naa minal amraad dinilnaa muraadanaa bi amdaaki man xaasaas ziyaadata wal husnaa bari'naa minal amraad dinilnaa muraadanaa bi amdaaki man xaasaas ziyaadata wal husnaa yaqiini tar ka amdaahi mursalin ilal xalqi turran wa min xayrihi asnaa ijaabu daarayni fitaawasu mina naarayni wa huwal murattabu alaa xuruufi qawlihi taalaa kullamaa awqaduu naaran hijaabu daarayni fitaawasu mina naarayni wa huwal murattabu alaa xuruufi qawlihi taalaa kullamaa awqaduu naaran lil ardi atfa'a Allaahu kullal mahaamidi liman yaxfi munaa
مصليا على نسي يومنا لو جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مصدرات لو السماوات والأرض دون وما بينهما سبحانه ما سما منه بجاه المصطفى المقرب أروم خيرا حمل ومرغبي إله بالمصطفى الأواب متابعا حني وحنسبي أسبل علينا يوم في صبدا كنفس تريقا وسخسخي أغرقدا وفق جميع ما لما تحب واغفر لنا سنوبنا يا رب صنع باسمك العظيم يا وكيل في عظيم الدار وتلك الدار هو الكريم بأي ما أميت بالإسلام تفضلت بسيد الأنام أدفعت ناري كيد من مولاه يقصي بلا لا إله إلا الله أدفعت ناري كيد من مولاه يقصي بلا إله إلا الله بسم الإله جبرك سيك فالعلمي بوري على دليل أي مقام يا الله بسم الإله جبرك سيك فالعلمي بوري على دليل أي مقام يا الله بسم الإله جبرك سيك فالعلمي بوري على دليل أي مقام يا الله وقلبك وعلى سادات ما يبغوي تجي ما وي في من سنغور يا الله كوكا دي سيفالو كوكا مغمور يمبر mo gën ñu njëkk ñi gën ñi ñëpp yàlla ku mel ni moom mosu fi am ku dootu fi am te dootu am fii ci dunya lii war na yàlla murid yi xaadir ak tijaani ñëpp a ko jooy lu nu xam ak lu nu xamul mboolem lépp yàlla malaaka yaa jinne ak yëpp lépp a ko jooy ñi ñëpp jooy nanu Seex Fallu yàlla mooy doomi saamaan ay Sëriñ Fallu mooy doomi saamaan sutum ñangoor ko jógi ne way ku toñ Sëriñ Fallu Mbàkke mooy doomi saamaan mooy doomi saamaan sutum ñangoor ko jógi ne way ku toñ Sëriñ Fallu Mbàkke ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke defal ni sa loxo te ko ñu màggal Baay Alaaji Bara Mbàkke Baay Cheikh Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaaqi ku toñ Sëriñ Fallu Mbàkke ku toñ Sëriñ Fallu Mbàkke doo dool Yàlla ku toñ Sëriñ Fallu Mbàkke doo dool Yàlla bokkoon na ci mu'jizaatam yaa ko tabe yaa ko doon Yàlla dinaa wax man ci rafaati waaye dina bañ maa ko bañ ba ci lu ñu jaaraama maam Ceerno Ibra Faati moom ci lu doom raam Yàlla dina xam la Cheikh Ibra Faal buur Yàlla maam ci moo bi mel da faal muy buur Yàlla Yàlla dina xam la ku la laal baax borom ne fay baax borom ne fay baax ku ko laal daal di baax daal Cheikh Bamba daal Bamba ku ko laal daal di baax daf ne magal maam ci Ibra Faati moom ci na doom raam Yàlla def na ngeen Yàlla wala si Tuuba doxal na waxoon naa leen dem nañ si àddina bi
jamaalan jamaalan waxoon na leen dem leen seeti dem leen Sëñ Bara Mbàkke baax borom dëkk diin bat ko joor Alaaji Bara waa ji la weddi du tu baax daf ni ñu màggal borom Mbàkke ko joor weesu baax Sëñ Bara Mbàkke mooy borom bii mi leen Mbàkke ko joor mooy waajur Sëñ Sidi al Muxtaar borom kër nga naak Mbàkke ko joor daf ni ñu màggal Seex Muntaxa Basiiru Seex Muntaxa Basiiru ni mu mel ne Seex Balla melaan daf leen ne yàlla Sëñ Tuubaa bis bi ku si ñëw te jàngoo erreur la bis bi ku si ñëw te jàngoo erreur bu mag la erreur ngandam erreur lay def Ceerno du moromam gone Ceerno du moromam gone nan jàpp Ceerno Ibra Faati mi moo ñu ni Sëñ Tuubaa de nan jàpp Ceerno Ceerno du moromam gone
Karam Mbacké Noreyni moom Serigne Ousmane Mbacké moom Thierno Ibrahima Fati Ndamal Darou Moxti ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te leen siyaar di rafetlu seen taxawaay ak seen tawaay ci bis bu mag bi noo ngi jiital ci nuyoo boobu ak siyaar boobu sunu sëriñ sunu xarit sunu lépp jëwriñu ma fàttalu Bichri mën naa ni sëriñ Xaadim Mbacké xasida moom sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Mahmoudan moom Cheikh Massamba Mbacké la san ba borom ñetti kale yi nuyoog Cheikh Bamba Mbacké Balla noo ngi lay siyaara te dina ñaanal tawfeexi sëriñ Touba di amaat mbégte bu baax a baax a baax a baax ci sa jëmm ji ndax dafay mel ni ma fàttalu Bichri mboolem loo xam ne ni xaw na ci ak lu mu mën a doon rek Mbacké Balla fu ma fekk ci biir réew mi rek dagg nga sa yitte ñëw teewal nu sagal nga nu bu baax a baax a baax noo ngi ne ñaan ci sa barke maam suñu borom dëbb la kattan fekk saw fan mboolem loo xam ne da nga koo jëfa liggéeyal sa maam rek suñu borom defal la kattan koo ko mën a defee ci barke xasida yi noo ngi mbégte bu baax sa jëmm ji mboolem ma fàttalu Bichri bépp ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di bég ci sa jëmm ji fu nekk rek fekk nga nu fa Mbacké fu nekk rek fekk nga fa ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex ci barke Seexina Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul noonu la lay siyaare bu baax a baax a baax sunu sëriñ sunu lépp muy soxna Waalo Mbacké bintu Cheikh Mahmadan Jobbe ibnu Cheikh Massamba moom mi nga xam ne moom it min nañ ko ci ma fàttalu Bichri waaye nun ni ba nuy nekk ay tut tànk di bokk ci daayira Subul Salaam dem nañ këram ca Pikine ànd ak sëriñ Iliman Kan di fa jàng lu yàgg gaa yi toog muy sëriñ Modou Mbaye xasida ak sëriñ Mouhamadou Diouf ñoo ñëpp mën nañ ma seere moo xam ne nii liggéeyal maamam rek moo ko tax a jóg lu dul liggéeyal maamam ak soxna jaara amu ci wàll fu nekk rek mu ngi fay tàntal sëriñ bi di ko liggéeyal ci xaside yi ci njaboot gi ci taalibe yi ci ñëpp kon Mbacké Balla ñu ngi lay siyaara di la gën a jox sa wàccuwaay di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex ci barkeb Seexina Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul noo ngi man mbégte bu baax a baax a baax ci ñi nga xam ni dama bokk ak ñoom xaside yi te nu yëgaleel bis bi ku ci nekk jóge ci gox yi fasantu ko ci biir Ndakaaru ak ci biti Ndakaaru am na fi ñoo xam ne jóge nañ ba Touba ak feneen ak feneen ñëw ngir jëmmi bis bi loolu nag li ko waral mooy ki nga xam ni moo taxawal bis bi muy Alhaji Cheikh Tall mboolem rek koo xam ne taxawal nga bis wala woote nga ci sëriñ bi rek dem na wuy ji la kon day yell bu jëlee am ngontu jagleel ko maam Thierno Ibrahima Fati Ndamal Darou Moxti nga xam ni war na ci mboolem koo xam ne rek ab murit nga wala jullit nga sax war na nga defal koo kee bis ndax li mu jëfal Serigne Touba ku ne xam na ni maam Thierno ni mu demee ci yoonu murit digganteem ak Serigne Touba ñu nekk ay maga rakk mu jël lépp jébbal ko boppam nuy wax ne ñaar ñuy wër garab la ku fekk ku tàmbale ba doo fekk doo am ko jiitu bi muy dem ci géej gi ku ne xam na ni moom la dénkan njaboot gi moom la yónni woon it mu jiitu ca Ndar wax fa lam fa wax bu ñëwatee fekkat ko fa nga xam ne moom la ko fekk mu war fa waaje muy Mbacké Bari Jolof mu dénk ko njaboot gi fekk na fa Serigne Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadilou ak ñeneen mu woo leen ba nu ñëw ci fajar gaaw a soosee jël loxoom bu tàdd ba ñaanal leen jël teg ci seen bopp ya daldi ni leen dénk na leen yàlla ak seen baay Cerno kon ko kii li mu def ci yoonu murit war na yell na ku nekk rek taxawal ko bis loolu moo waral bis bi Alhaji Cheikh Tall taxawal ko woo ci mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ak ñi nga xam ne ay jànkati xasida lan noo ngi ci siyaara bu baax a baax a baax sunu baay Muntaxa Njaay ñu ngi lay siyaar bu baax mbokki taalibe yi imam nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nee na noo ngi sant yàlla noo ngi santaat yàlla noo ngi santati yàlla moom mi nu defal lu mel nii nee na moom mi nga xam ne moo nu defal lu mel nii nee na noo ngi maasee sant yàlla bu baax Allah nee na noo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noo ngi naan jërëjëfe Seexul Xaddiim nee na noo ngi waxaat jërëjëfe Seexul Xaddiim nee na lii lépp nag sëñ Touba la nee na kon nag yàlla fay yiw
anne an Cheikh Tall nee na manit alaaji Cheikh Tall amin jetta Allah amin jettanma Allah noo ngi sant yàlla dinu sant nun amin jetta Allah kadi amin jettanma Allah noo ngi sant yàlla bu baax di sant alaaji Cheikh Tall ko mbaɗɗa ɗo ko nee na lii nu taxawal fii ko hunde mawde nee na yëf yu rëy la famɗani kadi to Allah nee na it tuutiwul ci yàlla gueɗe kewɗe ne mbaɗe ɗo nee na lu bari nu ngi koy def fii kono ɗum ɗo ala ko foti waaye lii nag amul lu ni toll enen ñaago Allah nee na noo ngi ñaan yàlla nde Allah kadi hokkanma kattande bi ma sunu borom di may kattan wadde ɗum ɗo laabi di jëf ju mel ni ay yoon yoon enen jetta Allah nee na noo ngi bokk sant yàlla enen jetta seeren ɓe wonɓe nee na noo ngi sant sëriñ si fi ne enen jetta ɓe no feewi ñoo ngi leen di sant bu baax enen jetta Allah nee na ñoo ngi sant yàlla bu baax enen jetta kadi ceerno Amadou Ba oɗo noo ngi sant Ceerno Amadou Ba mu baax mi saade kanko ni ko wayni fo daro nee na moom it lépp lu mel nii rek da ci taxaw kadi ko fodde nee na loolu it warteef la fodde no feewi nee na warteef bu war la so diine noddi nee na bu diine wootee kala mo nootaaki nee na kala ku képp ku wuy wut tawa aɗa jogi jot nee na fekk am nga jot won ko mbaɗɗa no feewi nee na war ngaa teew bu baax a baax ko wayni nee na lu mel nii kala nde ari nee na saa yu ñëwee yimɓe fof ne foti tawta hen yimɓe foofu dañ ko war a fekke ñëpp dañ ko war a fekke mbokk taalibe yi nu bàyyi xel ci waxtaan bi waay ɗum noon yo Allah jaɓan en kon nag yàlla nañu yàlla nangul enen ñaago Allah kala ko waɗa ɗo noo ngi ñaan yàlla lépp luñ fi def Modou Lo kala ko jangga ɗo lépp luñ fi jàng kala ko duwa ɗo lépp luñ fi ñaan yo Allah yantude en yàlla na ko yàlla nangu enen ñaago Allah noo ngi ñaan yàlla kala mo Allah adduno ɗo képp koo xam ne addina moo ko fi indi woon kadi addi ɗum tan ko sabi Allah nee na bu dee yàlla rek la fi indi kala haaju mo joginoɗa bépp aajo boo indaale yo Allah timminanno haaju yàlla na la yàlla mataleel aajo boobu kala garnoɗo ɗo nee na képp ku fi ñëw ene wonde rafi te indaale feebar yo Allah sennini nee na yàlla na la yàlla wéral sabu garɗa ko notade l'islam ndax dangaa ñëw wuy si lislaam garɗa ko notade laawol Serigne Touba ndax dangaa ñëw wuy si yoonu Seexul Xaddim nee na loolu nag sa waɗi ɗum boo ko defee sa ñaaguima Allah boo ñaanee yàlla Allah yanta hen yàlla da koy nangu enen ñaago Allah nee na kon nag noo ngi ñaan yàlla kala ar maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar bu baax di nuyu seen Mbaye Gueye soldaaru Serigne Touba bu baax di nuyu mbokk taalibe yi fi nekk yëpp di nuyu Alaaji Cheikh Tall mi war a bis bi di ko sant bu baax a baax ci taxawaay bi di sant yi nag daayira Maam Jaara bi fi nekk nga xam ni yàlla dogal na ni moom ak ñoom ñoo ànd di liggéeyal soxna Jaara soxna Asu Njaay Taala ak ñi nekk ci ginnaawam ñëpp mu di leen sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaanal bu baax a baax di nuyu waa daayira Mafatihul Bichri di rafetlu taxawaay bi ñu am ci gox bu baax a baax di nuyu imam bi di ko sant bu baax a baax ak bépp kilifa bu fi ne di nuyu Cheikh Ibra Kane bu baax nee na xaritam la wóolaleem na nee na mu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar di nuyu bu baax taalibe yi fi nekk yëpp di rafetlu doxalin bi ñuy doxal Alaaji Cheikh Tall nag nee na ku ko bëgg la lu ko yokk muy sëñ Xaadim Xasida me ndax ñoom ñaar kenn lañ nee na mu jox ko cër lool nee na tomoog waajuram ñoo bokk lépp nee na mu taxawaay bu rafet di doxin bu rafet bu ko neex lool waa gox bépp nag ànd si ak moom ba bis bi fi taxawal nee na dina fi ñëw teew kon xolam sedd na buy ci loolu Alaaji Cheikh Tall nag ñu ngi koy ñaanal ci barkeb sëriñam Maam Cerno Birahim
nga xam ni maamam la ak Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni bis bii mu leen di defal nee na yàlla na ko yàgg a taxawe nee na lu baax nag amul tànki ginnaaw ci kanam képp la jëm nee na kon bis bi yàlla na yàgg nee na xolam sedd na ci guy nee na xat-xati bari na lool nee na bis bi nii rek la ci mën a def nee na ndax nit koo xamul ni nga koy def nim la def rek moo tax ndax bu màggalu Poroxaan dikkee day ànd ak ñoom soxna Asu Njaay Taala yor seen kàddu di leen waxal nee na xolam seddu guy ci loolu nee na moom képp kuy dox lu baax su sañoon nee na lu muy def dina ci ànd ak moom nee na yàlla li yàgg nee na gox bi mu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla def fi xéewal nee na mu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm buñ ko gisee ak buñ ko gisul nee na ñu xam ni mu ngi ñuy sant nee na xolam sedd na guy ci waa gox nee na yàlla nañ fi yàgg ñëw mu yàgg ñu fay fekk. dëkk Cheikh Massamba Cheikh Massamba moo mas xasaay di nit ci jariñu Sëñ Tuubaa mooy bàjjenu Sëñ Xaadim mais moo bàyyi Sëñ Xaadim ñoo bokk lépp waxuma ay soppe Sëñ Xaadim ak yooyu de damaa sëriñ bi toog nii rek Sëñ Xaadim Mbàkke toog nii rek joxewut ndigal nu war a neexal bàjjenam bi am de Mbàkke jërëjëf yàlla ya soxna Waalo Cheikh Modou Moussa Diagne ku ne xam na ko mooy taawi Sëñ Fall borom bi dee boo ko borom ali ak carte bal loo ji bàyyi Cheikh Modou Moussa Diagne ak Alaaji Baar ala ñu sopp Sëñ Fall nañu yëkkati seen loxo ca kaw Sëñ Fall waxuma fekk su rek dama ni waxuma fekk su na ñëpp ñëw waaw nu jox soxna Waalo ah waaw na bar te bari ndaje murit nag laaj ko sos ku bañ ñu laaj la da ngay dee ba fi laaj Sëñ Babacar Diouf war a ñëw waxtaane Serigne Saliou Abdoul Fatah war a jaar fu ko neex lii bis bi Alaaji Aatu Mbow toog gaa yi ne nii léegi wéyalal addee ji ma jël rajo bi mbooloo mi maa mën a sant ku fi ñëw man nga fi ñëwal maa mën a jaar ci tur yi ku si ne sëriñ bi ma jaar ci saw tur sant la gërëm la honorable député soxna maire de la commune de Kër Massar Nord mi ngi fii muy soxna Ken Diop di adjoint au maire sëñ Ablaye moom lay jox mu dugg bu noppee remerciement yi soog a tàmbali pare yi nag du jeex bari nañ bismillahi rahmani rahim ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital sëñ Xaadim Mbàkke xasida mu sëriñ Cheikh Mbàkke mu sëñ Mahmadan Mbàkke mu sëñ Massamba borom la Zamba borom ñaari kaala yi nuroog sëriñ Touba sëñ Xaadim ñu ngi lay ziare bu baax a baax Mbàkke di la jox sa wàccuwaay du nuyu sunu bàjjen bi Mbàkke macha allah ñu lay jaajëfal ci teewaay bi ndax ku nekk xam na ne jamono xat na te dëkk bi tàng na waaye nag Mbàkke bu ñu wootee ci sa ëttu maam bi faw rek da ngay wuy si ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp gannaaw loolu di nuyu imaamu gox bi du nuyu délégué quartier yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir gox bi di leen jotale nuyoo monsieur le maire de la commune de Kër Massar Nord monsieur Adama Sarr ci foofu laay njëkkee ndax titre boobu nga xamante ni dama ko jëlee foofu waaye ku nekk xam na ne nag ñu ngi ma xamee ci soxna Ken mu Serigne Saliou te mu gënal ma lool nag ndax maag loolu rek ba aljana incha allah ak képp ku ma bokkal Serigne Saliou di nuyu sama jëwriñ ci buntu boobu sëñ Xaadim Kenn mi nga xamante ne moom laa bokkal kuleeru waqaan xaqan gi ak képp ku ci nekk du nuyu sunu jëwriñ sëñ Babacar Diouf moom Serigne Saliou mi nga xamante ni ñoo bokk waajal xel comme ndawi Serigne Saliou di nuyu soxna yi fi teew yëpp di nuyu jëwriñ yi fi teew yëpp Alaaji Cheikh Tall mënuñu koo fay dañ koy ñaanal yàlla ci barke xasida yi ak barke maam Thierno mi nga xamante ni mooy wasilaam lépp loo xamante ne taxawal na ko ci bis bi
di ko ci séentu yàlla nag ko yàlla defal ci barkeb Serigne Saliou su defee lii du ñu jaaxal su defee lii du ñu ne guleet ndax ñi jiitu niñ ko waxee rek fu mu taxaw fu ku taxawal bis rek alaaji Cheikh def na ca la mu mën boo gisee bu wax ji yeexee sax mu bëgg a jël micro bi dari lu mu tàmm macha allah ñu koy ñaanal yàlla jàmm ak tawféex di ñaanal nag ñi nga xamante ne ñoom laa àndal wax dëgg fa yàlla ñoom ñëpp ñuy samay rak di njabootu soxna Ndoura moom Serigne Fallou ma nga xamante ne tawata tax toogul fii ne bu dul woon loolu macha allah bu sëñ Xaadim Mbàkke xasida mi toogee dina sukk ci ay oomam ndax sëñ Xaadim daf ñu koo jaral maam nu me nag dafa topp ci man jël cër jox ma fu ñu toll danaan ma jiitul ma ñëw musuma jiital fa kastal ma alaaji Cheikh Tall mii gannaaw yàlla maa tax mu jàppanteeg alaaji soxna maam Ndumbe mi boobu ba tey muy rafet kon Serigne Touba moo mel noonu ay nitam moo leen di boole sant nañ bu baax nag ba ñu doonee ay murit kon macha allah bis bi yàlla nañ ko def ay bis yu baree bari te xam naa ne loolooy am ci barke sëñ Xaadim Mbàkke xasida ñuy tuub bu baax di jéggalu. jërëjëf borom Touba ah bas bi kenn nekk foofu jërëjëf borom Touba affaire bi nag bu amee complexe dañ barke sëñ Touba xoolal kalandoo bi sax ku la fi yóbbaale nga ne ko merci xaw na dem géej ñoo taxoon lépp li xew lépp sëñ Touba mu xew ko ci moom moo tax na ko ñëpp wax bu kenn rus ay complexe ak du ma wax ci kaw jërëjëf borom Touba jërë ngeen jëf loolu nag mooy solution bi war a doxal àddina léegi Moustapha Diouf wax ko tuuti jaar fii la ñu caatu côté bi léegi maa ngi siyaare ilimaanu dëkk bi ak chef de quartier bi maa ngi ñaan suñu borom guddal seen fan wéral seen cër yokk seen man bàyyi ko ni fi léegi jarut muy jaarat seeni tur di siyaare bu baax jëwriñu kër sëñ Touba gi muy Serigne Mbaye Gaye soldaaru Seexul Xaddiim di siyaare bu baax te waroon koo njëkkee bàjjen soxna Wàllu Mbàkke bintu Serigne Mahmoudan moom Cheikh Massamba la Zamba borom ñetti kaale yi ndiroog Cheikh Bamba di siyaare bu baax Serigne Khadim Mbàkke xasida moom Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Mahmoudan moom Cheikh Massamba la Zamba di ci teg Serigne Mahmoudan moom Serigne Khadim Mbàkke moom Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Mahmoudan moom Cheikh Massamba la Zamba di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Ndiaye Muntaxa di sama wëllëre di sama lépp maa ngi ñaan ci dara ji Sëñ Tuubaa xasaayid suñu borom doole ko teg loxo barkeem Cheikh Massamba di siyaare bu baax suñu bàyyi suñu jëwriñ suñu lépp alhaaji Baye Baro Mbay di ko ñaanal tawfiixi sëriñ bi waxtu wi waroon na ko fekk fàttu ji waaye daa xamut nu may def loolu ko fi bàyyi maa ngi ñaan ci dara ji borom Daarul Muxti mi nga amul ko dul moom yàlla na si lépp baax ci dara jeey maam Cerno bis bi nag àttan na lu bari maa ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay di siyaare madame le maire soxna kenn moom moo fi teewal Serigne monsieur le maire Adama Sarr ak it moo fi teewal it président conseil départemental bu Kër Massar ñi koy wax Serigne Babacar Guèye ndax jéego yooyu yëpp def nañ ko dem fa defi jéego yu bare bari moom yàlla dogal mu nekk ca mairie ba falu fa nekk fa ànd ak ñoom di liggéey bi noo ngi ñaan ci dara jëy Sëñ Tuubaa suñu borom doon li ko teg loxo waaye di siyaare bu baax Sëñ Xaadim Mbàkke xasida bis bii bi ma koy jàpp maanaam bi ma koy xalaat ak bi ma naan jàppal bis bi benn la fii si mbaar mi mbaarum maam Cerno ji alaaji ma bay Jóob ne fi ñu fii naane café ku liggéey ba wàcc fii ngay dër nuy waxtaane borom daaru di waxtaane Sëñ Tuubaa ak Cheikh Massamba ak xasaayid bi nga ma koy jàppaloo dara xew dara amul waaye kenn du Cheikh Massamba barke borom Tuubaa léegi bi loolu xewee sëñ Abdou Niass moo njëkk a ñëw ma ne ko yaay parrain bi moom laa def premier parrain si wàllu góor yàlla yi su ma ko bëggee lim Abdou Niass day yóbbaale ñëpp mooy yóbbaale Elimane mooy yóbbaale sëñ Souley Souare mooy yóbbaale gaa yëpp pare yi danoo bari ba bu ma ko bëggee lim day garaaw
ñoom ñëpp maa ngi ñaan ci daraja yi sëñ Touba sëñ Maam Góor Diop ñëpp yàlla na sëñ Touba faj seen aajo ci wàllu góor ñi. pare nag boo ko déggee danga naan pare la boo xam ne pour wut as tuut la déedéet ay mbokki taalibe lañ yoo xam ne dañ leen koo dara jaale ngir sëñ Touba ñoom ñëpp ba ci soxna maam Dumbe mii ci la bokk waaye laata ma koy tudd damay njëkk ci ajaratu na koy mbay mii ba pare sant ko bu baax ci taxawaayam ak jàppale géeg lépp barke borom Touba jàmbaar la borom passif la lii lépp da ko fay xaar maa ngi ñaan ci dara ji sëñ Touba li mu jur yàlla na ci sëñ Touba teg loxo barkeb xasida yi jàmbaar la lool yàlla na ko sëñ Touba dolli taxaw waaye soxna maam Dumbe moom it tubarkal la ku yokkut da ngaa wàññi moom nag daa ñëw yokk jàmbaar la maanaam lu ma xalaat rek lu ma xalaat da koy bëgg a def barki sëñ Touba mbubb bi ma koy xalaat barki démb damaa ñëw wàcc fekk passé ba nee fa mu ne ma maa ko tàmbalee ci sëñ Fall moom sëñ Fall rek la gëm ñëw bi ku ne gis na ni léegi la ñëw bi ñëw maa ngi ñaan ci dara ji sëñ Touba yàlla nga am jàmm ku lay koj yàlla wii bi yow it li nga bëgg si liggéey bi yëpp yàlla nga ko am ci dara ji sëñ Touba ba pare jël alal ju bari jox ma def si bis bi barki si li may wax nag yéen a ma ko gën a xam kon maa ngi ñaan yàlla nga am jàmm ànd ak délégation bu fort bu rëy bu baax bu am maanaa ñii ñëpp ma leen bëggee lim day garaaw soxna Kadja soxna Ami Kolle Diop moom Ibrahima Diop soxna Ndey Diop sama séeri koko soxna Sali Aw soxna Assu sama naat banaana soxna Ndey Seynabu ah ñii ñëpp boo leen bëggee lim day garaaw waaye maa ngi ñaan ci dara jëy sëñ Touba Salim yi nag mention xaw a spécial la ndax du doon spécial bu ma ko defee damay bàyyi sama séeri Ndey Diop ndax moom mi saa yu xëyee gont ca kër ga lay waxtaane lu baax barki sëñ Touba nit ku baax la borom këram a ngi nii toog def dérangement ànd ak mbooloo mu am solo ñëw ak i xaritam ñëw teewale ma bis bii fan jóge sori na waaye ak yëgam ak bëggam moo waral lii sëñ Mourtala ñëw def nii ba mbaax sëñ Mourtala yàlla nga am jàmm léegi sëñ Diop mi sëñ Diop mu sëñ Mame Diarra sëñ Aboubacrine Diop mii nga xam ne maag magam maam Cheikh noo bokkoon lépp fee ci yëmbal barki borom Tuubaa moo daan takk rajo yi di sikar daayira saxaatu daayira sëñ Aatu Mbow mi booba daanaka tuuti tànk la di tàmbalee jël rajo di wax dara li may wax yàgg na boobu Maguette Samb tamit morom yi sëñ Aatu mii lay tollool Baye Baro mii xam na dara li may wax sëñ Moustapha Diagne mi yor caméra bi xam na dara ndax ñoo bokkoon yëmbal géey Mbacke Balla moom mii Cheikh Moustapha Massamba oto bu mu mës a jënd moom la koy seetloo ba mu ne ko baax na mu soog koy jënd sëñ Boubacar mii di ku baax ku bëgg lu baax ku woyof jaamukatu yàlla nag ndax jug julli gi fajar yomb te si la dëkk yàlla nga am jàmm te bu koy def day couplé ànd ak soxna Jaar kon yàlla ngeen am jàmm ci daraja yi sëñ Touba soxna na ko it ànd ak délégation bu am solo soxna Ndey Koddu ku baax ànd ak nee na maane Awa Ndiaye ak njabootam yëpp ñëw yàlla ngeen am jàmm ci barket maam Thierno bàjjen ah yàlla nga am jàmm bàjjen maa ngi ñaan ci barkeb Cheikh Massamba li soxna Jaara di séddale bu la ci kenn ëppale ah liggéey bi ngay def rëy na ci soxna Jaara maa ngi siyaare nag kii rajo bu ma ko yoree di sikar waaye yëmbal sikar lañ ma xamee moo ma njëkk a jox programme kii woy juróom wàññiku sëñ Lamine Diop mii représenté fi Bougane Gueye Dany di responsable gëm sa bopp yëmbal teew di sama xarit di sama wóllëre di sama lépp moo ma njëkk a jox ñetti junni ci xasaay barki sëñ Touba keroog bi ma ko joxee dibi balaa jaar fàggu ci 3000 ndawal mos ko soog a ñibbi barki borom Touba du ma ko fàtte barki démb rek moo koy woo maa ngi ko koy wax barki sëñ Touba ànd ak Cheikh Tidiane mii lay maxtaar yaakaar Seydina Limaamul Mahdiw di ko baax ànd ak seenub jigéen ñëw yegg si ci mbooloo mii jugee ba Louga waroon a jaare ne ñibbi yëmbal bàyyi loolu ngir sama jëmm nu ñëw kon Mbacke Balla ñii war nga leen a xam barki sëñ Touba waaye ñoom it war nañ laa xam nee naa ko damaa bëgg nga ñëw mos sëñ Xaadim mosal sëñ Xaadim Mbacke xasida boo ko mosee ah
ba déwén nu xool di nga wari sëriñ bi fu mu ne ndax kii sëñ Tuubaa rek ko ñor xasaayit rek ko ñor lu dul xasaayit ñoru ko lu mu la mënta defal lu dul xasida du ko ci def kon Mbàkke bala yàlla yàgg barke sëñ Tuubaa kon Alaaji Saliou Seck mi ak fi téye barke sëñ Tuubaa kii ay programme la bàyyi laajuma 100 francs waxuma fukki dërëm waxuma jox ma essence waxuma gasoil bi waxuma nangam daa dawal otoom bàyyi ko ba fam bàyyi ko ñëw ana Babacar Diouf mi ngi fi mënoon naa fekkee sama kóllëre ak moom mii si lu baax lan wóllërante ci ku nekk ci jafe-jafe nu bokk ànd di ko taxaw ñu wóllërante si ba mu jël groupam tàbbal ma ci di nit ku baax barki sëñ Tuubaa ku bëgg sëñ Tuubaa man du n'importe quel waxtaankat lay déglu waaye moom da lay wax si alxuraan foo ko cuq ci alxuraan mu fekk la fa muy nit ku baax xam ngeen ko 7TV ak Sen TV fépp lañ koy woo TFM ak fépp yàlla ko yàlla lafal cat te may ko màggale toogaayam bii taxut ma di ko wax ndax lu jiitu loolu nit ñi ngi koy dégg si man suma xarit la yàllaa dogal loolu kon sëñ Saliou yàlla nga yàgg barke xasaay jànkatu xasaay yëpp bu ma leen bëggee lim nday garaaw waaye bu sëñ Saliou paree rek sëñ Atuma way tàmbali njàng mi nu wéyal ku ca topp ca ba jàng bi jeex yàlla dogal na ni baas bi dana fi ne ba dimanche si guddi waaw li tax laa lay wax ku ñuy wax Abdoul Mbaye moom mu nekkoon fi ministre dafiy gane si sëñ Jibi Jongu te suba fii la koy defee si baas bi kon day wéy ba ginnaaw suba kon dara empêché wu nu Alaaji Alsaan ba ngi rajo yi ba ma ko soxlaa dane ma loo ma jox baax na bisub Ceerno sonalu ma si dara Alsaan nañu ne toog di ku baax soxna Waalo nee na doomam nga muy ku baax ku fi mën a takk lu neex wala ngay jàng nu lay dégg rajo yee tax Alsaan yàlla yàgg yàlla nga faw ko Sidi Lamine Niass barki sëñ Touba soxna si nee na yàgg nga ko indi rajo maa ngi siyaare bu baax sama waa inte si bu baax maa ngi ñaan suñu borom defal leen tawfiix waaye waa koñ bi waa daayira bi du ma sant kenn ndax kenn du ma sant sëñ Babacar Mbaye du ma sant Ablaye du ma sant kenn ndax nit du sant boppam te nun ak yéen noo bokk ndey ak baay su ma bëggee lim daanaka daayira bi du jeex kon maa ngi ñaan ci daraja yi sëñ Touba góor ak jigéen yàlla ñëppam jàmm soxna Sali Jaawo suma xol sedd na su koy tubarkalla masàllaa soxna séeri alaaji Sëriñ Jóob la kolle Kaja tubarkalla sama soxna see sol zone bi di soxna alaaji Maam Góor ak soxna Koddu Seen yàlla ngeen am jàmm daraja yi sëñ Touba suñu yaay soxna Asta Njaay Taala tubarkalla moo fi jiite daayira soxna jaare bi di way juru Biram Njaay di ku baax ànd ak suñu yaay Seena ak mère Seck ñoom ñëpp ak soxna mère Seena moom mention spéciale waaw sees yi 115 ak baas te ñëpp bi ña si pare yi mooy magu ñëpp soxna nañ si may addee ju bari la fi yónnee moom it maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa suñu borom dolli ko wér soxna Maane Njaay di suñu yaay di suñu lépp moom it tubarkàlla masàllaa ndugg yéeg lépp moo ko def maa ngi siyaare baax soxna Nduura ak waa këram mbooleem seen addee lu baax lu mu yëkkati rek jàpp ne ni maa ko yeeyoo maa ngi ñaan ci daraja yi sëñ Fàllu mi mu yaakaar yàlla faj aajoom bu baax a baax guddal fanam dolli ko wér ci barkeb Sëriñ Fàllu mi mu yaakaar léegi nag affaire bi day bëgg a guddi sëñ Modou Lo Fàllu Daabo ñooñu foo ma tudd leen ndax seen i bàyyi ñoo fi bàyyi ko ñu boole leen ci liggéey bi muy Baye Baara Daabo Baye Eliman Lo Baye Mouhamadou Thiaw ak Baye Makhtar Sey ñooñi ñoo fi bàyyi ko ñu jël liggéey bi tàbbal leen ci kaamil yi ñu fi jàng xam naa dinañ ci agsi ci kanam a nga leen fi ñaari kaamil ak i nooru daari ne ki jaalibatu maraqi bari na yooyu yëpp dañuy ñaan suñu borom mu sotti ko defal leen ko yiw ci daraje yi sëñ Tuubaa xasay ku ma tuddul rek sëñ Alla Jaw alxuraan ñëpp gaa yi sëñ Mandiémi mii bi may dem préfecture di dem ci préfet ba di wut autorisation ndax koñ bi dafa garaaw da ngay tànt say tànt di tàntal yàlla nu lay kalaamee police yu kenn yooyu xew fi moo tax nu dem ca préfet fexe ba lijjanti suñu lépp teg ko autorisation baa ngi suma poche bu police ñëwoon léegi dama ko naan préfet ma wax ma def fii loolu moom c'est rassuré yooyu dafa xew léegi moo tax yàlla na sëñ Tuubaa dolli nu tawfiix yàlla nañ tàmbali ci sëñ Tuubaa di ci yem sëñ Tuubaa nag la Seex Ibra waxoon jotaayam fu mu dul waxtaane sëñ Tuubaa yooyu xeer la doo ca amub regaay da nga yàq say bëñ foofu nag lan toll nan ne ci sëriñ bi
te yam ci sëriñ bi te jàpp sëriñ bi te xam ne lu dul sëriñ bi du dara wasalaam. man xaaloo fi samanin wa baaye amanahu laahu min albalaayi bismillahi rahmani rahimi lam yabdu misla almustafa muhammadi siran wajaran fil baraya sammadi madallana al-islam wal kufra maha wa bi nasi'ati li kulli samaha yaxudu bi zahiri wal batini man ataahu lillahi fi kulli zaman xidmatuhu anil uyubi ashabat wal istiqamatan wa safwan wa habat libana kawnul mustafa raisa libana kawnul mustafa ku sopp seydina muhammad libana kawnul mustafa raisa li kulli man xat fudilu rawsa qul qaddamahu fawqa kulli raqaba min usara alxurra kulla man xaba muhammadun misalu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati sabbatana rabbana lam yuridi mislan law fa mislahu la yaridi law siyadatu lawul bara yawma la suwalada safa huwa nabiyyu wa rasulu wal khalilu wa wal abibu wal imamu wad dalil barahul badiyu min khayri jamal وسانه القدوس عن خير كمال كون نبي المنتخى محمد خير الورى مختار عند سمدي كون نبي المنتخى كسب سرين منتخى مكة سنو خليفة كون نبي المنتخى محمد خير الورى مختار عند سمدي ذلك فالو لا يؤتي من يشاء أنا سبي سرين فالو باي من ذلك فالو لا يؤتي من يشاء ولا جفالو مكة ذلك فالو لا يؤتي من يشاء يلا كفال نين كفالو أكاسا سرين فالو موي ماجي باستيرا كيمو دو مستوى تبخ جمعة جداونا مروتا سبات إدي جميع الناصرات المستقيم وبصحيح كلنا بلا شقيم لك خطاب يا خريب يا مجيب يا من بالله شمني خير عجيب حبلي ولي لشينا قد تعلقوا كسوف سنين توبا حبلي ولي لسين قد تعلقوا بيهودا بالخير نطلقوا إياك نعبد ونستعين فإنك المحمود والمعين دللتنا بك عليك يا رقيب يا من بي ينهل كل نقيب يا ذا الصراط المستقيم لنا كسب سن مسمى مكي ما مسونا ما مكي يا ذا الصراط المستقيم لنا هدى بيخبتنا من قبلنا وقلبك ولولو ماما جويلو كسب سن مسمى Sëriñ Tuuba Mbakke moom laa doyloo xal bu kaw loolu mooma jooyloo ay Sëriñ Saaliw Mbakke Sëriñ Saaliw bayu Sëriñ Seex Mbakke Saaliw bu yëglu woon du nu fi des wallaahi kon mu dem ñu des ay Sëriñ Saaliw ndax nanu moom ba xëy ñu des fi nun ku nuy desal Sëriñ Saaliw ku sopp Sëriñ Saaliw Mbakke boy dee tabbi jannatu ku noonu Sëriñ Saaliw boy dee naari Yàlla wu Tuuba fa Tuuba suma Sëriñ Saaliw
xutbu samaan ba moo di Sëriñ Saaliw lil xaadati lujur wal masaali wo baayu Sëriñ Jiili moom la Sëriñ Tuubaa di leeral ci Sindiidi jële sa baaram yallaahu bil Mustafa Sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu wa bi kalimika Musa Salihin Hadirin wa bi Suaybin wa Ismaila yallaahu wa bi Sulaymana Nuuhin Yunus al Yasai wa Zakariya ay Yahya Huda yallaahu Haruna Yusufa Ilyasin wa Adama Dawuda Silkifli Isa Luta yallaahu wa Yusufin wa bi Ishaqa wa gayrihim min anbiyai wa rusuli laka yallaahu. boo ñëwaatee wa xayrihimoo boobu day dellusiwaat ci xaafkat dun boobu muy 124 mille wa xayrihimoo ak ñeneen ñi dul ñoom min anbiya in wa rusli laka yallaahu. mu ne ak ñeneen ñi dul ñoom ci ay yonent yow yàlla. ñu def examen juróom génnaar muy ulul azmi. ñu defaat examen ki nga xam ne mooy absolu muy kenn ki muy ki nga xamante ni mooy tax yàlla amal lu mu amal muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. kon bu ñu lay wax ne Seydina Muhammad kon mooy Seydina Muhammad lu jiitu ñuy wax ci Seydina Muhammad faw ñu wax ay maamam ndax Muhammad yàgg nañ dégg ne Abdullahi mooy way juróom Abdullahi moomu Abdul Muttalib mooy way juróom Abdul Muttalib Haasim mooy way juróom Haasim Abdul Manaaf mooy way juróom Abdul Manaaf Xusay mooy way juróom Xusay Kilaab mooy way juróom Kilaab Murata mooy way juróom Murata Kaab mooy way juróom Kaab Luway mooy way juróom Luway Xaalib mooy way juróom Xaalib Fiir mooy way juróom Fiir Malik mooy way juróom Malik Nadar mooy way juróom Nadar Kinaana mooy way juróom Xusayma mooy way juru Kinaana Mudrika moo jur Xusayma Ilias moo jur Mudrika Ilias Mudar moo ko jur Mudar Nazar Abdul Manaf Adnan. kon ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñooy ay maami Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Muhammad lu jiitu muy gane jamono ca la commencé ramm moom la Serigne Touba di wax naan lahoo siyaadatun lahoo baraa yow ma alastu wala dan safa te mën nañ ci jàngat bu gën a kawe xoolal maam Adama ci gàttal bi nga xamee ne dëkk na àjjana moom ak sayyidatuna Hawa yàlla ne ko uskun anta wa zawjaka aljanna fa kula minha ra'adan xaysu situma wala taqraba hazihi sajara fa takuna min az-zalimin bi mu dëkkee àjjana yàlla ne ko garab yi fi nekk yëpp mën ngaa lekk loolu soo waaye garab gii bu ko jegee boo ko jegee dag ma tooñ waxu ko bul ko lekk de da ko ne ko bul ko jegee fala taqraba hazihi sajara la ko wax waaye bi nga xam ne jege na garab gi ba seytaane mën leen ba ñu jege garab gi ba lekk ca garab gi yàlla wàccee leen fii ci daaru dunya ndax li jiitu amoon na sabab inni jaayilun fil ardi xalifa la yàlla waxoon danaa jël kaw suuf wut ki nga xam ne moom may représenté ci kaw suuf muy xalifatullahi fil ard moo tax foo mu may iblis doole ba mu mën a nax maam Adama ba sabab googu ñu mën a wàccaat ci kaw suuf biñ leen wàccee maam Hawa di wër ak maam aat ñuy wërante ñoom ñaar gisante wuñu ak wëlbatiku tooñ suñu borom tooñ goo xam ne suñu borom tëkkaa jéggal ñu ne ko dañaa bëggoon nga jéggal ñu ci darajay laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi mu ne ko kat jéggal naa la balaa ma laa jéggal danga may wax foo gisee loolu mu ne damaa xool ci ron aras nga bind ci laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi ma xam ne bu amoon lu ëpp lii loolu nga fay bind waaye amoo lu ëpp lii moo tax nga bind fi lii waaye damaa bëggoon nga jéggal ma ci darajay muhammadu rasulillahi mu ne ko jéggal naa la ci darajay laa ilaha illallah muhammadu rasulullah Serigne Touba ne cas xalima gi ne bi jaa'ihi faaza bil ghufrani adama min baadi inhibati min al anhaari wal jannati yonent yàlla Nuux bi nga xamee ne yàlla yebal na ko ci ay mbokkam mu di leen woo ngir ñu jaamu yàlla te mooy tandiku ay xërëm mu dem ba woote gi yàgg lool ñu néew ñoo ko gëm mu dem ba mujj naan rabbi la tazara ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran
taw yàlla bul desal ci kaw suuf kenn mu ne ko lu tax mu ne ko boo fi desalee kenn ku mu jur rek mooy gën a mën a weddi baayam yàlla ne ko defaral gaal mu defar gaal ba gaal du noppee asamaan su commencé di taw alquran nee na kazabat qablahum qawmu nuuhin fa kazabu abdana wa xaalu majnunun wasdujira fa daa rabbuhu anni maghlubun fantasir fa fatahna abwaaba samaa'i bi maa'in munhamirin wa fajjarna al arda uyunan faltaqa al maa'u ala amrin qad qudira hamalnakum ala zati alwaahin wa dusur tajri bi a'yunina jazaan liman kaana kufira gaal gi di taw ci kaw ndox mi gannaaw bi nga xam ne jël na xeet bu ne góor ak jigéen ñuy daw ci kaw ndox mi gaal gi tëw a teer waaye kat nee na ci darajay laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi ci la teeree moom la Serigne Touba nee na najaa bihi llahu nuuha fi safina wa jaahu kafal yaquba balbaliyaati Jaza